gis nañ téye bi nga ko téye rek te yàlla tax waaye nag loolu dañ woon bu ñëwee faaw ñu jottali ko ndax soxna Mati mi nga xam ne mooy yaayam tey ku ne xam na ne bis bi du bisu ndaje du bisu wax waaye bisu cant la ak jàng alxuraan te nga nekk ku bëgg Sëriñ Tuubaa lool te bëgg xasida yi léegi nag ma ne woon dañuy ñëw bu ñëw ba ci yow jottali la sant gi ndax it boole ci tamit lijjantiwaale li nga xam ne mooy wàllu mbokk gi nga xam ne suñu borom def na ko te kenn mënu ko séddoo ndax soxna Jëng Silla Libaas dañ ko jox sëñ Modou Assa Jaxate mu am ci sëñ Abdourahmane Jaxate ak sëñ Balla Jaxate am ci soxna Faat Jaxate ak soxna Marema Jaxate ak sëñ Balla ak sëñ Mbàkke waaye sëñ Modou Assa Jaxate moom nag ak soxna Kaba Jaxate dañoo bokk ndey ak baay soxna Kaba Jaxate moom nag moo jur sëñ Ibra Binta Silla ak soxna Coroma Njaay waaye mu bokk ak baay mu xuja faafaal mi nga xam ne moo jur waajur soxna Binta Jaxate mi jur sëriñ Muntaxa ak soxna Faati Kinde ak sëriñ Isaaxa waaye dañoo bokkaat baay ak ku ñuy wax Yéeri Numbe mi nga xam ne moo jur soxna Asu Gumba Jaxate mi jur sëñ Sawru Silla nga xam ne ñoo bokk benn maam waaye nag ñooñu soxna Jëng Silla la seen yaay tudd soxna Jëng Silla Libaas Joor Silla Libaas Facoora Libaas ak Maram Xëy Silla Libaas waaye nag soxna Say mi nga xam ne soxna Faati Awa Bal laa ko jur mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Say macha allah mbokk gi yëpp di benn ndax boo nee Njaxate ne nga Mbakol rek te boo nee Mbakol tudd nga ñëpp ndax xalifa boo fi tudd rek macha allah danga naan Mbakol ndax sëriñ Abdou Lahat sa baay Mbakol la sëriñ Saaliw Mbakol la waaye sëriñ Muntaxaat Mbakol la kon nag bu yàlla dogalee ngeen bokk menn maam ñoo ngi sant bu baax di gërëm di jottali rek kàddu yi ak a jéggalu bu baax Mbàkke nga defal ñu ñaan suñ borom defal ñu gudd fan ak wér ban yàgg ko fee teewee barke Sëriñ Tuubaa amiin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bañ leen nuyoo ci bis bu tedd bi di bisu Cheikh Abdou Lahad ñu amoon ndigal ñëw fii ci wàllu togg yi ndigal loo xamante ne mi ngi bawoo ci Sëriñ Xaadim Jaxate
ñu ñëw fii ci kër sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad di fi def ay xéewal nga xamante ni démb ca ngoon ay 4 heures ba léegi doomu aadama ñi ngi fi li liggéey boo xamante ni yàlla daa dogal du ren dong lañ ko commencé ay at a ngi nii ñu di ko def giñ koy def nag dem nañ ba kiñ koy defal wax dëgg yàlla ñu gis ni moom yëg na ci boppam ñun ñu koy def it yëg nañ suñu bopp suñu sëriñ bi ñu koy def lool yëg na ci boppam ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool yàgg ñu koo sant ñu yàgg koo jëf ki ñu koy jëfal it yàgg fi muy loo xamante ni yaakaar naa ni histoire bu yàgg la ndax day daal di dem fu sori ndax boo gisee lii li ko indi mooy ku wax sëriñ Touba rek wax sëñ Amsatu te yaakaar naa ne ku wax sëñ Amsatu wax sëñ Abdoulaye te ku wax sëñ Abdoulaye wax sëñ Abdou Lahad seen diggante ñoom ñaar ci rafetal gi ci nekkin wi ba loolu moom moo ñëw tey ba agsiwaat ci sëñ Xaadim ak sëñ Moustapha bu ko defee ñun ñii ñu nekk ay ndaw nag nekk ay taalibey sëñ Xaadim te amuñu lu dul moom te bëgg ko lool nag te kenn ci ñun ku ne jàpp nga ne am sëñ Xaadim sa biir kër ba boo nekkee sa biir kër sax da nga ko ciy dund googee ñu koy dund tax bu ñu digalee ñun ñëpp dañuy ñëw ànd ci ak fierté ànd ci ak gëm xam ni lépp lu ñu ci sàkku dañ ko ci am ñu ñaan mu yàgg fi lool Jaxate te wér ñun day Jaxate bañ la mosee ba léegi keneen ku ñu mos ak neexul ci ñun. soxna Fat Jaxate mii nga xam ne man nañ wax ni bis bi ci moom la soqi koo jaar ci waajuram soxna Mëti ba ci sëñ Njàpp Jaane ñu sàkku ndigal li ci sëñ Xaadim mu jox na ko alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér mu mel ni rek ni ko jëwén joxe léegi sëñ Maxtaar mbir mi du hasard li tax du hasard itam mooy kenn ku nekk xam na diggante Serigne Touba ak Serigne Hamzatu am na ci loo xam ne du xaj ci jotaay bi duñ ci mën a jaar waaye dana doy sëkk rek diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Abdoulahi nga xam ne ñoo defandoo lépp ci saahir xam ngeen itam Serigne Touba musta wuutale Serigne Abdoulahi ak njabootu boppam gi dara ci saahir ci li ñu la gis kon tey bu ñu yàlla mayee tawfiixi nu fekkee bisub Serigne Abdou Lahad di ci liggéey ci ndigal Serigne Khadim te moom mu toogee jotaay Serigne Abdoulahi ñun ñëpp war nañoo sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax mel na ne fekk nañ jamono yi Serigne Abdou Lahad ak Serigne Abdoulahi ci lañ ko daan dundee waaye jamono yi Serigne Hamzatu ak Serigne Touba ci lañ ko nekkee woon.